barkan lampal aso iru ale am ale mal doko sambalnya to ale al doko sambanya to mansa kundal maso khaira bale je si ma ba gatken da mari mansa talabun la company ke mal famu nyinti thank you very much so far ñu donné ñu leen di wax jërëjëf yalla leen yalla fay fiñ joggé yalla fa delu di leen wax rek né team Yasin Kitchen we are here to work with anybody because li ñu def ñom bu ñu ko mëna toga ay mbada tay ñet ci jël lañ tek di ñëfa ko mu waye di leen wax rek né li ñu ko def pour dimbalé ñi nga xamné mënu ñu toga mil bu correct mota dañu diga ci bir li nga xamné ñi ngi di fa dé éga di leen wax rek ni so leen bu gëd donné am nañ 3 years of pour gën donné ci am nañ GoFundMe am nañ naka ci Facebook am nañ lu fi di chat one wo ci call again PayPal and ñeena ñi nga xamné bu gëna jaar ci yoy yëpp mën nga ko sen direct ci ñu we will receive it. Dila wax thank you bu amu apa. Gën ñaanal ñu li ñoo def ni metti na. Ñu gën ko mu ñu gën ci mu na dolel gën ci def sun kaddam. So li ma leen day wax rek yeen ñi di sétane tamit ci ñen bokka. Ñi donner ci lañ bokka ak ñi ñi support ñi nga xamné du gëna ñoo teñ du ñoo teñ yeen ñi ñu leen di wax thank you dara mooy. Thank you very much once again.